fofu nak may daldi jox ma daldi jox mustafa rasul adi sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam diko defal sama yaay bi nga xamanteni mi ngi aljana yalla nuko yalla xari aljana ndax te ñun tamit sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dafa saf suñu deret man dama di setup sherif setup cheikh yaqub mustafa suñu waye sama mam dama yeengu ba taxna mariam jox ma pochette bi dama lay jox adi sayidina muhammad waye diko joxel ki nga xamanteni moy president yusuf ndo waye diko joxel ki nga xamanteni sherif yaqub ul cheikh sidi yaqub mama may sayidina muhammad cheikh cheikh mohammed fadal yaqub ul cheikh sidi yaqub cheikh mohammed fadal mama rabb alhamdulillah alkarim wal ali wal wasim yusuf يقول الشيخ سيدي والبقاء والحمام صل على محمد سلام سبحانه والجبار سبحانه والغفار يقول الشيخ سيدي كوكو ماما سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا الله ما شاء الله